station boo xam ne Mbàkke la am Serigne Cheikh Thioro ibnu sëñ Allaaji ibnu sëñ Cheikh Thioro ibnu sëñ Cheikh Absa Mbàkke di doomu dëkk bi di ab taalibe bi comme ñëpp ay manifestation am ci biir Mbàkke ñu bëgg kaa jël teg ko ci Cheikh Thioro moo génn xale yi mais nit ñi lan moo tax ñu naafeq hypocrite mais manifestation bi bu amee grâce à Macky Sall moo jël constitution boo xamante ni ba mu juddoo da ko fee fekk buy dee da ko fi bàyyi mu touché ko am droit def ñaari mandat ñu war a organiser ay élection ba mu des 10 heures de temps nga taxaw ne ay élection du am nga def say tappale ne da ngay def dañ lay yokkal 10 mois Sénégal gépp génn ba ñett nit dee ci bu manifestation amee Ousmane Sonko nga comme manuel tëdd ñu tëj ko fa nit ñi génn ñu ne waa kër Ousmane Sonko la sëñ Cheikh Thioro man bu noon manifesté wu ci biir Touba maay njëkk a dal ci kawam du ma ci ànd ak moom mais lan moo tax sëñ Cheikh Thioro ngeen bëgg kaa jël jaxase ka ak sëñ Mountakha te xam ngeen ne loolu du dëgg sëñ Cheikh Thioro da ngeen kaa gën a nekk ci da ngeen kaa gën a bokk ci dëkk bi da ngeen kaa gën a nekk sëñ Touba maamam Mamour Anta Sali maamam di doomi Mamour Anta Sali di doomu dëkk bi am ku jëlu audio ne nañ yàq kër Cheikh Thioro te kooku di wax ne nañ yàq kër Cheikh Thioro gënul Cheikh Thioro nday gënu ko bàyyi ndax ñooñu ay tappale ak i sàcc lañ nekk ci dëkk bi lan moo tax yow manifestation su amee rek ñu ne waa kër Ousmane Sonko la Sénégal ñoo jug manifestation yi su amee grâce à Macky Sall moo génn la waa Sénégal moo fekk loo xam ne ñépp a ko bokk mu laal ko kenn waxu ci benn kilifa génnewul def vidéo dal ci kaw Macky Sall Cheikh Thioro doomu dëkk bi la gën leen kaa bokk ci dëkk bi gën leen kaa nekkub taalibe waaw kooku di wax nag ne da nañ yàq këram kooku ñëpp xam nañ ne dafa am benn dossier bu ko épinglé waaw dafa am benn porte-parole boo xam ne dafa nekk ci dëkk bi bañ Ousmane Sonko bañ sëñ Cheikh Thioro bañ njabootu Ousmane Sonko di comploter ne Ousmane Sonko du nekk président di jàppale Macky Sall fii ñëpp gis nañ ne Ousmane Sonko danaan dem këram mu koy tëju lan moo tax dëkk bi duñ wax dëgg mais lan moo tax xam nga man li ma jaaxal man dëkk bi lan moo tax daaw fii Daaru Xudóos mbaarum Daaru Xudóos mii ci koor gi waa APR yi fa lañ def seen conférence boo xam si dañ doon meeting ñëpp di ko dégg te Daaru Xudóos ak kër Sëñ Touba gi ak jumaay Sëñ Touba gi matu 500 mètres wala 1 kilomètre déggoo ku ci wax dara mais bu manifestation amee ñu jóge Mbàkke dugg Touba ñu ne waa kër Ousmane Sonko la lu tax dëkk bi duñ wax dëgg ah lan moo tax dëkk bi duñ wax dëgg xam nga dëkk bi lan lañ war a njëkk a xeex mooy hôpitalu Cheikh Ahmadou Bamba bii nga xam ne 7 milliards ñoo xam ne dañoo yor santu dëkk bi séddoo 7 milliards ku nekk am 1 milliard loo xam ne xaalis Sénégal la benn sëriñ financé wu ko état moo ko financé pour ñu defaloon ci hôpital Cheikh Ahmadou Bamba bi hôpital bi taxaw na ay lan moo tax xaalis boobu mënuñoo fexe ba mu duggaat ci biir dëkk bi Touba gi nga xam ne daa ñàkkum ndox assainissement am ci ñu am problème assainissement lan moo tax 7 milliards yooyu mënuñu kaa jëlaat dugalaat ko ci dëkk bi loolu lañ war a xeex mais mbir mi du mbir mi fan manifestation dañoo war a xeex lii dugg Touba muy dugg ci dëkk bi ñëpp bokk ci yam yow dëkk bi mën nañoo am Serigne Touba ànd ak ay rakkam di liggéey ba mu toll fii ak seexi Sëñ Touba yi donc li ànd ak Sëñ Touba di liggéey ba mu toll fii bu ab taalibe bi jógee war a wax dara ñu ne duñ ko wax Cheikh Thioro gën leen kaa bokk ci dëkk bi am na droit député la am na droit gis lu ko naqari mu dem ca biir Mbàkke manifesté wu woowul kenn nañ manifesté wu kenn du la génneel vidéo ne la sëñ Cheikh Thioro dana la manifesté wu kenn du la génneel benn vidéo boo xamante si nii dañ ne la Cheikh Thioro dafa nekk ci biir dëkk bi di manifesté wu waaw porte-parole bi nekk fii nag ci dëkk bi ne Ousmane Sonko du nekk président ak waa këram loolu day sonn mais yàlla lu mu namm kenn mënu ci dara nit ñi nañ wax Macky Sall dëgg na organiser ay élection nit ñi dem élection ku sénégalais yi tànn ñu xam ne loolu la wasalaamaaleykum wa rahmatullah